ñu xolandor ensemble ba xam yan xéttu transfert mo am fi Ria Wari Western Union ak Johnny Johnny ok ban jorna ñan ñoo nekk fi liste fans yi genn na té bëgguma kenn kuma wo naan ma baara jotuma sama xaaliss téel ni contal 370 euros pour goor ñi liste baangi non xolal bu baax tour yi ak numéro téléphone ku ci nekk 45 euros téel ni li pour jigen ñi la 470 euros contal xaaliss bi nga melni ku jakarlo carabinier wala policier contal xaaliss bi defal sa liggéey takal sa masque contal bu baax li pour jigen ñi liste bi pour goor ñi xolal tour yi ci souf ku ci sa tour genn ci souf numéro téléphone baangi fi ak agence bi ngui koy envoyer wari wala joni joni xolal bu baax ku ci nek 45 euros bu ñëk dañ ma doon wo naan ma sama tour genn na jotuma moy ñi commentaire di liker fans fidèle yi ku ci nek am nga 45 euros xolal bu baax nak buguma histoire so jang jox ma sama kayit ma jox ko côté bé téel ni yow oh xolal bu baax fatina ké mom ba ngi di jang mo ngi nelaw xolal bu baax buguma ben erreur xolal bu baax tour yi genn turu xalé yi ak jigen yi.